ñi mu dal ñu wax leen li leen yonent wax parce que itam dee ci mbas dafa métti te am na ñu dee ci corona am na ñuy dee ci yeneen i xeeti mbas mu metti torop yonent wax na leen li yàlla wax ci moom képp ku ci yàlla nattu ba sa bakkan des ci yonent nee na yow shahid nga martyr nga metti na waaye am na payu yàlla contrairement ak li may dégg démb gis naa ay kuréel yu daje nee nañu ku ñàkkuwul boo dee ci corona rek da ngaa xam nga lii musiba la de ku dee ci mbas mi nee nañu fekk bi ngay dee ñàkkuwoo yow xaru nga yam wala ko yéen bu leen yàlla dénkoon diinin ji ñépp ba nag parce que nee nañu ñàkk bee lay aar ñoom jamono bi ñuy wax ku ñàkkuwul boo deewee ci feebar bi da ngaa xaw ci la ministre bi di génn di wax ne ñàkku naa ñaari yoon feebar bi talaat na ma ñoom li ñuy wax est-ce que xam nañ ko kon bala ngaa def fatwa ci benn mbir bàyyil xel ba xam ko sallallahu alayhi wa sallam abi hurayrata mooy nettali dafa wax ni yonent dafa ñëw mu laaj nit ñi ma taadduuna alshahida fiikum qaal ya rasul allah man qutila fi sabilillah fa huwa shahid qaala inna shuhadaa ummati idan la qalil qaalu فمن هم يا رسول الله قال من قتل في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في الطاعون فهو شهيد ومن مات في البطن فهو شهيد صلى الله عليه وسلم Abi Hurayra nee na dafa ñëw laaj ñu ne ñu waaw yéen nan ngeen di limee shahid ci diine ji martyr koo xam ne bu dee rek laissez-passer lay am yàlla du ko laaj dara mooy ñan ci yéen ñu ne ko kooku mooy ki dee ci yoonu yàlla mooy ki newoon ci yoonu yàlla di liggéey ba dee ci kooku shahid yeneen yonent ne leen kon de sama shahidu xeet ñu néew la sama shuhadaa u xeet kon ñu néew lañu ñu ne ko yaa rasulullah ñoo ñooy ñan kon mu limal leen ne leen dëgg la ku nu rey ci yoonu yàlla da nga dem di jihaat yi di jàngaleen nu rey la yow shahid nga martyr nga dañu lay bàyyi laissez-passer ngay am mu waxaat ne itam ku nu rey ci yoonu yàlla xam nga ki dee ak ki nu rey du benn kii dafa dee bu naturel waaye mi ngi woon ci yoonu yàlla kii dañ koo rey mu ne ko ku shahid la ba léegi mu waxaat ne ku dee ci mbas at-taa'un mooy feebar boo xam ne dafa jékki saa rek tas ci aw nit mu ne feebar yooyu ku ci dee yow shahid nga martyr nga ñii moom ñëw ne da ngaa xam yeneen ci tegaat ci ne ku dee ci biiru ndeyam shahid la mooy liir yooyu nga gis ñuy dem kon shahid ci xeetu yonent bi lu bare la mais ku dee ci mbas ci la bokk ku dee ci mbas da ngaa shahid kenn du la topp dara ñu ne la ku dee ci mbas safara la jëm yonent de waxul loolu moom sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee métitu feebar ak jafe-jafe yaram ak diis yi ne ci moom la yàlla def mu nekk xisaaba métitu xol yi mu am ci feebar bi ak métitu yaram yi muy yëg ak diis yooyu mu doon jànkonteel moom la yàlla def mu nekk réglé bi ñu ko waroon réglé foofu ñu bàyyi ko mu jàll loolu diine yërmande pire la moo tax du diine nit diine yàlla yërmande jooju yàlla dong ko Anas ibnu Malik nee na soxna Xafsa nettali na nee na dañu ñëw mu ne Yaxya faatu na Yaxya ibnu Abi Amr daa faatu nee na ñu ne ko ci lan la faatu mu ne benn mbas bu amoon peste wala épidémie bu mel ni ci la faatu nee na mu ne leen man de dégg naa yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne at-taa'uunu shahadatun li kulli muslimin nee na mbas bu tàbbi ci dëkk jullit bu ca dee rek shahid nga waaw jullit bu ca dee rek shahid nga ndax la ca ne ci ay coono ki jafe-jafe dafa rawati bii nga xam ne dañuy stigmatiser ñi ci bokk ba kenn du leen laal booboo gën a métti yëpp